kon loolu yan jàngale la lay woon ak taxawaay bu mu lay woon ci melo ak taxawaay bu rëy bi Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina am mu di koo xam ne moom Cheikh Ibra mbiram dafa rëy lu tax xaddamtuhu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaami fi saqar xaddamtuhu liggéeyal nga ko aabidan muy sa jaamu yàlla kon sa liggéey bi xidma ak ibaada ñooy weccante fal muqtadi bika lan yulaami fi saqar ku lay roy yow Cheikh Ibra Fall day su ko tàbbal sawara ku lay roy dee su dem du am sawara waaye xoolal fee melokaan wa lu tax mooy jëfin wa ak doxin wa mu doon koo xam ne kon ñu yor cër yàlla ñëpp xam nañ mbiram mu nekk aji bëgg joo xam ne kenn du ko jot ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak jëfe ndigal ak bàyyi gaaral ak bàyyee ko boppam Sëñ Tuubaa daana wax ne Ibra Fall li ko tax a raw déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp mës sa wax Sëñ Tuubaa déet loolu lan lay jàngale mooy lu sëñ bi wax mu daal di buur xam bu déggee ndigal rek day jóg engagé pour jëf ndigal loolu waaye nekk koo xam ne cofeelam taxoon na ba buggul alal buggul lenn Sëñ Tuubaa rek la bëgg moom sëñ bi rek la jox léppam dafa am nag lu ko wóor lu ko doy dafa am lu ko wóor lu ko doy lu mu jàpp lu tax mu bàyyee boppam Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa it am na mat gu toll ni ak fees gu toll ni koo xam ne la nga nekk bokkul ak la mu bëgg du la ba ci biiram du la ci bàyyi kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a gis la mu nekk ci di liggéeyal sëriñ bi guddeem ak bëccëgam suba ngoonam jox sëñ bi war ma jot nag du tudd turu mukk te jàpput bu ko séenee na dal daanu tàggoog sa koom ngir cofeelam ci moom waaye yëmul ci woowu melo da ca boole ni mu bëgge sëñ bi la bëgge léppi sëñ bi la wormaale ñëppit waaye doon ko dogg nag te am yitte nga xam ne daana wax ne ni ma waa barsàq xame ba ma ne waa àdduna xame woon looy liggéey jox ma daana wax ne doom ni ma waa barsàq xame ba ma ne waa àdduna xame woon lu waay liggéey jox ma Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne buñ demee yowmal xiyaam ba koo ne yawa mu ne du man foofee buñ fa yeggee ku ne ma yawa man a mane Fall waaw nga xam ne ku ne yawa nga ne du man ku ne ma yawa ma ne Fall kon bari na kuy jeex mbiram xam ko tëla la amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall jàkku ko bëgg a xool am fu mu ko gis te fekk loola noppi na bokk na ci loola yi ko yàlla jagleel mooy noonu mu meloon ci nungoo liggéey ak nungoo jëf da ci boole tedd ngay jikko joo xam ne xajoo woon nañ lépp moom Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ni suuf mel ci muñ ni suuf da mel ci ak dal noonu la Cheikh Ibrahima Fall meloon loo ko mës a sëf attan na ko daawul nu ko jàmbat daawul nu ko wax dara ngir ak bëggam ak jeexam ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo tax Serigne Touba daana wax ne bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg kon bëgg gi moo mënta ñàkk bëgg gi moo mënta ñàkk mu doon koo xam ne it moom léppam
léppam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la léppam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la jàngale yoonu jëf ba ci ndogg yi ngay gis bu weeru koor teroo muy togg ay ndogu di jébbal sëriñ bi te am ci ndigal léegi la nga dékku ne ku dul woor bu joxee ndogu it yàlla du ko nangu day mel ni addis yi ñoom lañ jox ni leen neex lañ koy tekkee aaye bu yàlla dóorub yéefar bu nu meree moom lañ ñuy wax te loolu sababu nuzul yi moom defe naa waxuñu woon ne Baay Faal wala ñu ne murit man amila moom ñëpp a ko bokk man amila saalihan min dakarin aw unsa ku jëf lu baax moo xam góor wala jigéen fa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala najzihum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun amul settee ci diw mi wala diw may leele joxe ñam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku jox aji woor doon ko ne ab tàndarma la wala guuxum ndox wala bopp soow mu dog ci kooram yàlla fay ko ci yool bu toll ni ki woor lim am te du yàq ci te yaa bay ki woor dara ndax addis bi nag daa am Baay Faal waxuñu Baay Faal bi du woor wala nanga mel nanga wóoroo ba noppi ñu jàppale am nga bakkaaru woor nga toggi ndox joxe ba noppi nanguwuñ ko dolli ci loolu moom metti na moom loolu nag metti na moo tax gis naa kenn ci télé bii ku ci wax koo xam ne yàgg naa contre yoonu murit daan wax ne daara ju amul daa bi ma ko ci tontu barki démb ci rajo ba damaa wax ne koo xam ne léegi sa juróom-ñett fukki at mat te man li ma xam ci yow ba ma juddoog léegi nga gën koo dolli ko mooy gën a ñuul waaw gën a ñuul rek laa seetlu ci loo dolli gën a ñuul waaye yëguma loo dolli ko du war ma du personnaliste du dara kon boo ngemee toog ci télé naan bu yàllay wax ku woor joxe ndogu ñuy woor a tax xam nga ne li ngay wax yow jigu la ndax ñi nga mag seeni baay ñoo doon ni gone di la tontu te mënoon naa ñàkk dañoo waroon defi kuréel ni ñu daan defal sëñ Chambay di la defal ay daayira soppe di la siyaare di la jox addiye waaye contre gi sëñ Tuubaa yóbbee na la gën a noir rek waaw képp loolu nag day wone ne Cheikh Ibrahima Fall mandu ci daa gën ginnaaw toggulu woon ndogu te ñiy togg yëtuñu la waaye yàqub jàmboor ku ci sa biir daw nag dangaa waane togguñu yët la yow doo ko joxe ndigalul ñuy togg te ñiy togg yëtuñu la te yobal xiyaam du jot mukk ñu woo la woo Cheikh Ibrahima Fall woo Sëñ Tuubaa di laaj lu tax daawoo julleek daawoo woor yow sa yoon nekku ca ginnaaw ba leen ne yobal xiyaam di kullu imrin yow bi nun yuux nii kenn ku nekk am nga loolu doy ay rikkuwaay yow kay gàddul say bagage te dem te bañ ña ci des ca lañ ne rek bàyyi leen ca lañ nekk rek ñoom ginnaaw waxuñu ne yobal xiyaam yow na da ne kenn ku ne am na lu la doy waaye noonu bàyyi noo kin àndal lu nu dal baax na li olof Njaay di wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ waaye fii mu ne ci adduna moom ñoo leen fuuf doon ko ne jëppiwul ñu jullitin ñoo leen ëppi jàkk ëpp leen ni jumaa gën leen a mokkal alxuraan waaw xaw ma lu xew ëllëg nag waaye lii xew fii tey daal moom mooy lii leer moom ñu mën koo gis loolu nag jàpp nit ñi ne dañuy bokkaale shirk bokkaale yàlla te dëkk ba moom luy màndargaal lu bokk ci loolu amu fa téeméeri juma ak fanweer am na Tuuba yuy julli ajjuma waxuma jàkka yi recensement bu mujj bi Muxaddamatul Xidma ñoo ma ko wax daaw ci waxtu wi téeméeri juma la woon ak ñaar fukk dolli ko na ci
muy téeméeri juma ak fanweer yoo xam ne ajjuma ju jot des na ca xutba julli fa ajjuma. defe naa ku gëmul yàlla ba di ko bokkaale nag defe woon naa doo def lu mel noonu. ba ca toppit kenn déggugul genn na dodd Tuubaa ñu ne ashhadu anna si Ahmadou Bamba nangam ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah la ñuy wax. daara yi alxuraan yi nekk Tuubaa it mënee su ko wàññi ay junniy daara la. kaamil bu alxuraan bi lakkoon ci guddi gi léegi sëñ Muntaxa ne damaa soxla ñu bind ko bala ñoo julli fajar loolu mu ci soxla ci kaamil des na ko bind woon jox ko. quota bii jóge fii di dem Makka ku nu ëppalee amut. li ki fi nekkal sëñ Tuubaa di yóbbu ci nit Makka kenn ëpp ko loo yóbbu Makka kon buñ gëmutoon rasulullahi loolu du am. te bu yooyee yëpp jàllee nag moom mi ni wax ne nun ñu ñoñam dañuy weddi ak rasulullahi dañ ko def morom lim bind ci rasulu kenn bindu ko ci nim ko def kenn defu ko ni lim ko wax kenn wax ko sëñ Tuubaa yorut cliqué wu deux fois maanaam signal gauche jàdd droite wala ñaale signal yëpp di cliqué defu ko ñu ne sëcc ci digg bi kenn xamul wet gun féete ñuy ngayi ñooñu lañ jàppe ñun jiine waaye nit day gauche baa nga droite mais doo seere xam nañ ñoom li ma leen wax xam nañ li ma leen wax. sëñ Tuubaa li mu wax rasulullaay kenn waxu ko nabiyun jammalallahu daata sama yonente mbaago la gën a jàpp te gone yi gën koo mokkal boo ko da jàngoon xam ne kii lim jox yonente bi kenn jox lam yabdu mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad waaye ki la bindal lii kay war na lal moom defut yonente bi moroom dennante wut ak moom tuddeewul boppam xutbu waxul xaws waxul aarif waxul wali waxul aalim waxul abid xanaa dane moom mooy xaddiimi rasul man maay kii liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax comme yar ci diine la yar comme defar ci diine la defar kon kuy joxe misaal jëlal misaal jox sëñ Tuubaa ci kook diine ku jub ku baax amul ko ko yàpp ci wet gooy jaar sa digganteeg sa borom wet gooy jaar sa digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yonent bi rek lay kañ bu loola soree ci yow ci nga xam ne moom jëlut boppam di dendaleeg rasulullahi antal karimu la ko wax antal karimu anal xadimu dëhërën audimu fi ka sanaa yi yow yaay ku tedd ki yaay ku baax ki yaay ku mag ki waay xanaa yow li nga nu nar a corriger am nga ko def waxal loola bàyyi boo defee dara nga wax ko te banoog noonu li nu dal luy dal ko ànd ak sëñ Tuubaa yàlla na nu dal ñàkk ànd ak moom gi nga ñàkk ànd ak moom rek doy na suñu diggante yow ku lijjanti loolu mën a conseil lu ñu mën a dégg amul bi nga nee ko fi ñukk lu ngoo ko def sëriñ lañ génn ci yow nu ni àndeek moom nag doona wax na moo na ko jàngal koy bañ a dégg nag mag nee na sàngam da nga dégg ne man de loo may wax alkitaab wa sunna alxuraan ak addis kenn ko addis wàcc ci yow amut Abi Hurayra du mel na mag Buxaari du mel na mag wala ñu ne bàyyi diw nee na ba noppi naan Ibnu Taymiya da bàyyi diw la ay reen la jàpp sax doo xam li xew Ibnu Taymiya du bàyyi diw am déet du ibnu nangam mooy doomi nangam bàyyi diw boo nee sëñ Masamba nee wala diw sàngam diw wax na diw ñu ne bàyyi diw kenn dama ko wax alxuraan ji day wàccantu kaamil bii nu dajale wuñ ko ci jamono rasulullah tombe wuñ ko ni maase wuñ ko ni kon ci kan la jaar ba ñëw ak fan la jaar ba ak si yow addis yi da ngay dem boo demee ci mustalahaat yi ngay fekk ñu ne daax ngay fekk si xadu sanat ak nangam ak bii addis nangam la di ko settee bàyyi diw ñoo tax ñoom bàyyi diw mun wóoloog bàyyi diw mun wóoluwul ak bàyyi diw mu jub ak bàyyi diw mu dëng ba dajale ko seet ya leen neex ca yooyu bàyyi diw yooyu ñu ne nangam noonu it bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu ñu wax moom lañ gëm waaw loolu rek ci nekk waaw bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu ñu wax loolu lañ gëm te yow mii bëgg a wax ak ñu nit yaay bàyyi diw yow it yow oustaz bàyyi diw nga di li ngay jot li yow bindoo ko di bàyyi diw nga di xam nga yooyu kenn xamul lu mu doon yow bàyyi diw nga di yow oustaz yow mi la jàgg ji xot bàyyi diw nga di ginnaaw lu bàyyi diw wax doo ko jàpp yow de su jàpp sa wax na yow yaa bàyyi diw di bàyyi diw ndeysaan loolu lépp li koy waral mooy sëñ Tuubaa boo ko wanee ginnaaw da ngay gumba
te gumba gëlee daf innahaa laa ta'mal absaar walaakinnahaa ta'mal quluub allatii fi suduur te borom xol bu gumbaa raw borom gët yu fett gut. Sëñ Tuubaa moo def nii Cheikh Ibrahima Fall ni mel. luy diineem lislaam lu di téereeb alxuraan léppam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon bokk yi nouvelle génération bii di door a ñëw di ndaw ñi ku xamut foo jëm gaa yi li ñuy dégager moom lañ bëgg a encaisser ku leen gëm képp la ñuy wut. te kenn ku ci am maam ji damal bant lislaam loolu la yàlla fayee amut nga bëgg a dagg rang gi sab xol jeex boo dajeeg sëñ Xaadim Mbay ñu ne sëñ Xaadim Mbay mii de sëñ bàcc Cheikh Massamba Mbaye mooy juróom ñu ne Cheikh Massamba Mbaye ñu ne Cheikh Sadie Mbay ñu ne Cheikh Sadie comme ñu ne góor yàlla borom cëlub yàlla jaayante suñu tuwaay di ko liggéeyal ngeen daje ngay jaay njàng mu rëy mu ëpp la barke te li jàng di jariñ moom la am permis xam code te amoo wata ñii nag ñoom dañoo am permis ba noppi xam code am wata ndax seeni maama am ngërëm waaw yow nag da nga am permis ba noppi mu baax lool mais amoo code xam code mais amoo wata ñoom nag dañuy am permis am code Cheikh Sadie di seen mam allahu yulika fi daarayni marghuba hatta takuna al aqwali mahbuba boo leen xuusee ci yàlla mu raw la boo leen jëmee ci pays yëpp doo ko seen ëpp la xam-xam gën laa màndu ëpp la ci rub yàlla ba noppi gën laa ragal suñu borom ba noppi gëm Sëñ Tuubaa fàtte ba mu jox Sëñ Tuubaa. moo tax réew mi dégg naa barki dem bu ko wax ci téléphone yi naan yéen seen sëriñ bi ngeen di coow jenn jumaa la fi bàyyi Sëñ Tuubaa. très bien jenn jumaa la fi bàyyi ci njëreem ne misbaahu ahlu samaa wa najaatu ahlul ard waaye bu fi bàyyiwul fukki jumaa ba noppi yëpp mabbu lay metti waaye ginnaaw bala benn la fi bàyyi te mii la ngi fi te ñooñu ma ko fi def kon moom li mu doon suuxat sax na kooku bàyyiwu fi jiw jiwu ñu nogaar ko baa ñu caaf ko jiw bi mu fi bàyyi lañ tànn ji ci jiyaat beneen jiwu di ñëw ñuy ji di jiyaat waaw mu ngi noonu loolu aw tagg la te xamoo ko jenn jumaa la fi bàyyi jenn jooju mu fi bàyyi nag xoolal ñaataa fi ne tey daaroom goo dégg jumaa nga fa daaroom joo dégg jumaa nga fa loolu nañ ko bàyyi xel. barakatul islaami nax wi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat barkeb lislaam dëgmal na ma. jumaam ji mujj juddu barki démb ca Masaalikul Jinaan di Ndakaaru doy na. bu dee soorool yu jolle rek ak jumaa ju rafet ak ndogu jot ñu lal na ñëw leen te yàlla tax na fi la jot ñu gën na le goog Tuubaa ak goog Ndakaaru ku ne tari kii sant Mbakke ku jur Mamoor Jaara ci la jëm kii sant Mbakke Alaaji Fallu jur baayam fa muy jëm ñu taxaw di tareendoo réew mi di ko seetaan ak dégg ñu di gone yu ndaw moo ko la xuraan bu dog jotee ñu joxe ndog waaw noonu bu nduti jullit ñu di jullit bu nduti jullit ñu di jullit waaye nag li ma waxoon rek bi sëñ bi xuufee paa pënd bi ne kur sëqat si ak tesli yeeg faxas si kanam yi mooy coow li ngay dégg ndax paa bi la dara desatut sëñ bi da ko ngoor ngoor gi mu ko ngoor nag moo indi bur wi yeeg dëlëf dëlëf jéeg yooyu yëpp da ngay mujj comprendre rek xam ne lu la ko waral kon nag nañ gën a xam li ñuy wax gën ko teg ci aw yoon gënuñoo pànk nit ñi gënuñu leen xam li ñuy wax kon nag nañ arrêté ëpp ñu possibilité nit ñi pour wax ëpp ñu leen di fit waaye nag l'islam moom xawma ci mën réew waaye miinu ne mënee su ci wax te boolewuñ sëñ bi waaw mënta nekk kon l'islam loolu la taxawal sëñ Tuubaa yàlla may koy mayam mu sedd ñoñam
kon ñun nga xam ne ay taalibe lañ ku ñuy découragé loo ku ne moo ñu war a encouragé kenn ku ne ci noonu sëñ bi won na la ci sa bopp loo xam ne bu doon yamoon tey sax neex na ci yow ba noppi doy na la sëkk. sëñ Tuubaa daal wàcc na da ko waroon def na ko kii mënu booleel nag mooy problème bi mooy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne da ngay gis ko ci yoonam nit ko doon bëgg caa lijjanti xaacu rek te kuréel bu néew lay doon kuréel bu néew mandu ci daal wàññiwul dara mandu ci mbirum Cheikh Ibrahima wàññiwul dara. mënoo accordé sëñ Mbacke Bousso wala nga accordé maam Thierno Birahim wala sëñ Massamba Mbacke ba noppi toog la accordé Cheikh Ibrahima Fall genn mbana la ñoo bokk benn guu li nga taxamtiku kër Cheikh Ibrahima Fall ngay taxamtiku kër Cheikh Ibrahima Fall mooy bëgg sëñ Tuubaa rek leneen lu dul loolu loo taxamtiku du sëñ Tuubaa foo ne am na fa waaye nag bii ma benn guu la ñoo bokk benn guu donc loo seex taxamtiku ko yëgal ne mooy benn bi. qualité yi nag benn quantité yi nag mën naa bañ a tolloo ki mën naa am mbana kii am ab super kii am mais teewul ki ci yor genn kudd képp boo taxamti ko borom mbana ga lam yor moom la kii yor moo tax nag lépp sëñ bi nga naan nikk mënoon noonu lépp sëñ bi amul loo ko ci tànn la ko bàyyi ndax sëñ bee la dàq a xool te fa mu doon tànne moo la fa gën a jot te ba muy tànn fàttiwul ku mu war a tànn ñi nuruy murit te ñàkk fayda nag ba lu ñu dégg nit di ko wax ñu ne murit laa waaye ba nga ne waaye rek la sa connexion dog ndax waaye bokku ci murit gi moom waaye bokku ci waaye bokku ci léegi la nga gis ko yoo xam man de murit laa waaye nangam yi xew lu représenté ne yow murit nga waaye jiwutiw ci dara sëñ Tuubaa mi nu àndal ñëw di nax nit ñi indiwu ko fi kon day toog fa Tuubaa ñuy jóge Kajoor ak Bawol di jébbulu muy récupérer lan yor waaye du fi ba ñëpp ba fi njabootam ba fi waa këram génn ne ci loxoy noonu ñu di ko jam di ko fet di ko tàbbal ci kamb di ko dugal ci sawara di ko booleek gaynde di ko lor muy muñ loola ba ñëw yàlla sédd ko mën a jël leen mosu cee naan mbuusug ndox mosu cee dëkk ci néeg bu dul senn mosu cee tëdd ci lal loola kon yàllaa ko taxoon a jóg waaye ku liggéeyal yàlla nag yàlla fay la jëf ju baax du réer léegi la nga dégg ko naan waaw yéen da ngeen ay taalibe ngeen wala njabootu sëñ bi mais adduna sëñ bi adduna taxoon a jóg ñàkk a jóg gi ko adduna taxoon a jóg looloo tax adduna jóg pour noonu bu jógoon ngir adduna da koy ngoor yóbbu duñ am fu ñu jëm léegi la nga gis waa joo xam ne du yor dara bàyyam faatu mu doon milliardaire te liggéeyul alal ji waaye bàyyi baa ko faggu ndax bu ñuy miraas danaan ne ko yow ko sa bàyyi bi muy liggéey da ngaa tëdd déedéet moo ko jur faaw mu jot wàllam te nit yi ñuy analyse amul solo sëñ Tuubaa mës sa soxla adduna yàlla lañ doon woon waaye li mu bëgg ci adduna lépp ñooñam ak koy defal kon liy jolli ci diine faaw ñu bàyyi loolu xel Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu baax mi fi nekk yàlla na fi yàlla yàggal te ko ku ko raw nekku fi te xoolal lim ma ne lu rafet ak lu baax kuy jàng kilifa gu mat kilifa dëgg tey jàng nit ku mat ku am grandeur am personnalité xam boppam jàngal sëñ Muntaxa nekk citoyen modèle mën ngaa xool Seex Muntaxa jëf ci diine yii ëmb ñëpp yiw mais du tee fi mu joxañ sëñ Muntaxa fi mu joxañ fa la joxañ rek xam na ne lépp foofa la nekk kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ te nekk ci wet gii nañ ci góorgóorlu sëñ Papa Gueye noo ngi lay wax ne am nañu mbégte mi nag sëñ Xaadim dañu la koy seereel mbay noo ngi lay jox sa wàccuwaay di la siyaare bu baax di am mbégte ci yow bu baax di la ñaanal ci barkeb sa wuy jur bu baaxoo Seex Massamba Mbay
sama xarit ba yàlla na nga yeggale nit ku baax nga ku kilifa gu woyof nga ku labir nga ne ku la fonk la te naw la lool sëñ Papa Gueye mii sëñ Tuubaa moo nu boole bis bii nu tànn ko at mu jot ñu ñëw def si ko ci lépp nag jikkoom rek la jikkoom jooju moo tax bu ñaar fukki fan ni koor gi jotee da koy wax sax di wax ne ñeneen dañu la woo feneen nangam nag du mën a ñàkk waaye nag man maa bëgg di ñëw fii nga am yéene am te nag la nga xam ne damay ñëw ànd ceeg xol bu sadd da ko mën na maa toog ba dog Tuuba taal sama oto ñëw waaye damay ñëw dog si ak yow loolu nag sa jikko rek ko waral man fi ne xàmmeewuma ko am milliard ak ko yor ñaar téeméer loolu moom lijjantiwuma ko ndax li may mus maa ngi koy mus te wax naa ne moom bu doonte ne genn waa libalu suukar la sax sëñ bi dimbali na ma bokk ci ñi man di dimbalee genn waa libalu suukar moom kon man na maa joxe genn waa libalu suukar di ko dimbalee na wax dëgg yàlla di kii yooyu amul solo waaye kóllëre gi lépp yow a tey jii ay wóllëre yu bari juddoo na ci te sa kanam la juddoo te yow ko bëgg sëñ Tuubaa na te man bi ci uwaa di woo bi ci uwal yi ci sëñ bi lay bëggee ci sëñ bi lay nangay ma wat waaw waaye ko bëgg sëñ Tuubaa nga bis bii lii mbégte la ci ñun saa yu jub see sama gaay yi ñoom ñëpp dañuy wax ñaar fukki fan yi koor gi sëñ Papa Gueye adduna bi fu ma dem damay dégg kàddu yu rafet yi ngay wax ci ñun li ko waral nag xam nga léegi-léeg nga dégg nit ku ne ah sama waa ji de dafa soppi ko léegi fi ne am na ñu ma jege ñoo xam ne du ma jaar ci ñoom ndax benn nit bu amee dara da nga ko koy yéene xam nga nit kuy tàmbali di ijjantu kenn xamu ko nga ne ko bëgg naa la ngir sëñ Tuuba mu dem ba àdduna bépp xam ko sa sëriñ bëgg ko sa waa kër sëriñ di ko teral nga téye sa bopp ci moom naan ba muy door a tàmbali léegi bu ma la rombee dama dul fi ma doon door a tàmbali laa dul ñëw nag foofu dafa bari suuf dafa gan muuse damay lànk bu dee fi nga may xaar ma bëgg fi ma tàmbalee woon démb lànk lay de moom kay da ngay nungu ne nekkoon naa fi maa nga fee mais bëgg nit ngir sëñ Tuuba benn mu ju ci dox nga bëgg ko muy daw 1000 ci sëñ Tuuba nga bëgg a taxaw naan sawaay kat léegi neexut a jot rek wala tey nit woo la téléphone naan sawaay boo ko woo doo ko jot téléphone bi da nga ma ko jëlal pour ma wuyu laa tax ma yor ko yow am yow doo nga war a woote la nga war a dawal compilation boo ma wooyee jotoo ma nga ne xam naa boo demee nit day rafet njort boo demee day nelaw wala daa sonn ma sa waaye daa moomut boppam moom de daanaka ma nga fee waaw ndeysaan ndeysaan da nga baax rek ndeysaan ndeysaan boo ko xamul xamoon ngor bi ci moom ndeysaan sama bu oyof na de mais ak ma am ful ndeysaan jàppante mu jàppante ba ma ñëw ci defar sama bis baax ndeysaan mu toog wax ma baat yooyu boobu tey moom lay def ndeysaan amul fu mu ñëw di ko woo xool dañ jël téléphone ndeysaan li muy wax ni dëgg ah ça dëgg la yàlla kese laa koy ndeysaan bëgg lu ko neex de déedéet yow sama waay nga sama waay nga barke sama kuy woon gor ba ñëw ci moom ndeysaan ndeysaan jërëjëf sëñ bu daam loolu sëñ yéen da ngeen a baax rek xam nga àdduna lu fi jar fàtte wala fakk amu fi te nit ñi dama ko wax barki dem bu ñu ma àndaloon Dakar ci jàngi Dakar yooyu demoo woon waaw dama toog ci baas bi di waxtaan ma ne lu la waay jox même la ko jox am addiyee sëñ Tuubaa la wax yow doo sëñ Tuubaa jur sa baay mu ne la am addiyee sëñ Tuubaa léegi li am mooy moom promotion bi lay jaarale ci yow am ca sëñ Tuubaa yow boo ñàkkee fayda moom dana am sëñ Tuubaa moom ndax bi mu lay jox yow néew am ngir sa bàyyi néew am ngir sa maam am ngir sëñ Tuubaa la waaye yow it da nga koy won ne ko may li nga ma jox sëñ Tuubaa mii nga ma ko joxee tax bu ko defee mu am tiyaabam nga am tiyaabam ki lay jox addiyee barki dem bu oto boobu ñu ma jox ci Dakar xaw ma kooku xaw ma ko fi ne mosuma ko nuyu oto bee ma yor ne ki ma ko jox mosuma ko nuyu xaw ma ko woo ma ko téléphone mu dem jënd ko oto bees andi jox ma ko barki dem bu lan la V8 la
oto bu ma xam ne ñàkk koo mën a def essence tax ma bàyyi ko fa ndax dégg naa day def ñeent fukki junne ak yooyu waaw ma nga ma gaaree ci kër ga ñu jënd ko mu bees ñu jox ma ko addi Sëñ Tuubaa xam nga loolu daa mbag yi mi ngi noonu sa bàyyi ba moom moo ko gisoo sëñ Mbàcc ama ñëw Mbooro jub ko mu daana tey sama xarit ñëw na tekki montre jox ma ko fii ne dama yow sama gars yi xam nañ ne waxuma la montre waaye montre yu kii moo tax sama sëriñ ba daan ma tere montre bu kiiw léegi nii dama doon daggalu ci bëccëg maa ngi gis vidéo yoo xam ne sëñ Maxtaar di ma ko wax naan ma bàyyi naa la ak sëñ Touba ma bàyyi naa la ak sëñ Touba mi nga jaay sa lépp ba di ko waxtaane boo gisee léegi-léeg may wax gaa ñi ne leen man duma ko borom yi ndomba yii ak ñu woyof ñu ñaanal man wala li yéem a ñaanal sa bàyyi ñoom yooyu borom cëri yàlla yi nga xam dañuy ñëw na nanga may am te ko xamoon sëñ Bàcc moom Cheikh Sadie xam ne borom cërub yàlla la tamit yàlla dogaloon mu bëgg ma xam nga li gën a garaaw sëñ Bàcc man gént laa ko gis dama ko gis ci gént dem ci ngénte di ko waxtaane kooku yóbbu ma fa ci ngoon gi mu sol may lës bu woyof ndeysaan góor yu nag ak daali carax daal di may romb ci place bi fi may ñëwee boobu maa ngi ñëw sama rakk ji boobu ñëw bokkoon na ci place bi léegi moom mooy monsieur et frère moo ñëw xaftaan bi xam nga xaftaan bi mu ñëw la moo ñëw xaftaan bi sama rakk waaw moo ko ñëw waaw moo ñëw bee waaw d'accord sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay booba place bi 2000 laa ciy fay luyaas mais moom mosal seen maire bi yor luyaas bi ma ko mosal seen damay seet fu ma jar ñeenti téeméer place bi sax mënu ma ko dër ah ñeenti téeméer bëri xotti bëri ko 5 boobu yor naa téléphone yu boo xam ne mu yu rëy yi nga xam ne bu ma ñëwee ci place bi dama koy teg ci taabal bi ah événement tabaski wala korité bu ñëwee bu ma ñëwee ba noppi lépp dinaa ñeenti fan juróom danaa ko fanaan dina am 22000 ay 22000 lay wax yooyu waaw 22000 xam nga man dama am fierté ci loolu neex ma li tax ma di ko waxtaane mu neex mooy ni mu mel ni mu demee tey léegi da ngay daanu sax ndax dama laa est-ce que mën a da ngay laaj ndax yow am gànna misère koñ bi nga meloon noonu tey nga toog fii sa kër ñu di ko garder yoo ne bu nit ñëwee soxla danaan visil bi dañ ñu ne négal ñu woo sëñ bi ba xam nangu na nga ak seen déet ñuy ubbi bunt ba fekk la ci kaw daa am koy woote nangam ñëw te booba 22000 laa la wax machine bi nga yor bu guddee ñenn ci télé bi dañ koy dégg batal fu laa boo xam ne tarara waaw sëñ Bàcc lay wax rek ba tey batal fu laa la am sincère waaw waaw diw gi di ci fettax day yàq ñawi jàmbar yi